GTV 70. Le Sénégal en image. waral création mouvement bi nii. waaw juste boo xoolee ci yàlla sax moo ko wax moo ni fexeel ba nit ñëpp booloo doon benn pour mën a bokk ci instance de décision yi nga xam ne Guédiawaye da koy taxawal parce que bu fekkee ngay xool ku mel ni monsieur le maire Aliou Sall mënul dugg ci kër yi di rassembler population bi mënul dugg ci kër yi di dajale nit ñee war a dajaloo def ay association de développement wala ay mouvement de développement pour xool naka nañu mën a def pour mën a xool ci développement Guédiawaye ñu dugal seen loxo jàppale képp koo xam ne nekk nga Guédiawaye te développement Guédiawaye ñor la ñu ne ñu xool ni comme que loolu ay citoyen lañ te ci dëkk bi lañ dëkk pourquoi pas ñu créer au lieu de associer mouvement fédération ñu dajale 5 communes yi nga xam ne am nañ fa ay représentants yoo xam ne ñu ngi ci commune bu ci nekk ñu nekkal ñu fi dañu defal liggéey bu am solo ci wàllu recensement yi ñu ne pourquoi pas ñu def ko mouvement boo xam ne day soutenir doomu Guédiawaye yi nga xam ne ñoo ci bokk ñu créer ko pour développer suñu bopp parce que nit ki bala ñu la mën a dimbali nga dimbali sa bopp loolu tax ñu créer mouvement bi. nee nga Aliou Sall jàppal ne nan la leen jàppalee ci mouvement bi ngeen taxaw. waaw ni mu ñu jàppalee juste pour su ma juumul am na ci ñoo xam ne ñu ngi fiy waaj a ñëw am na ci ñoo ku mel ñuy wax monsieur Yeya Ba jàpp na ci jaarale ko ci loxo Aliou Sall. ak keneen ak keneen ñoo xam ne jàpp nañ ci bëgguñu ñuy wax seen tur te dañuy liggéey ak monsieur le maire Aliou Sall dañuy jarul ñuy wax seen tur parce que ñoom lépp loo xam ne dañ koy def pour jàppale ki nga xam ne moo fi nekk muy njiital Guédiawaye di monsieur le maire Aliou Sall ñoom danañu soutenir projet boobu loolu tax ñu ni jàppale nañ ci. mën dégg baax day mel si pouvoir bi ngeen far kon est-ce que da ngeen tëjal bunt yéen doomu Guédiawaye nekk si opposition bi ku mel ne Malick Gakou wala. non tëjaluñu kenn buntu boo xoolee man sama gis-gis mooy un parti un pouvoir su fekkee ñun dañuy wax respecter ay majorité su fekkee dañuy wax ñu ni mbooloo bi ëpp d'accord nañ fal ki fi ne ñun ñëpp dañoo war a jàppale ko ba mandaam jeex ñu def bilan xool ba xam liggéey biñ ko dénkoon def na ko ñu nit ñu xam ne looloo fi ne majorité bi yëpp d'accord nañu ak moom ñu nit ay doomu Guédiawaye lañ te yàgg nañu d'accord ak moom ñu ni pourquoi pas ñu def ko ki nga xam ne mooy njiit mi te kuy fëgg tamit moom ngay fëgg ñu jiital ko ne moom mooy suñu partenaire officiel mooy suñu partenaire number one. yéen activité ngeen prévoir pour mouvement bi. waaw activités yi bëri na parce que boo xool ci discours bi sànq Ameth Thioye mi ngi koy wax man jotuma faa egg wax na ci activités yi nga xam ne social la suñu biir lay bokk. social nag képp ku bokk ci mouvement bi jafe-jafe boo am dañ ciy taxaw d'abord parce que balaa nga ne naam ne fa ñun activités yi ñi xalaatagum dinañ def ay don de sang dinañ def ay setal dinañ def ay cas social ci li ñu mën bu ñu mënee dajale 5 communes yi kenn ku ci nekk loo am joxe ñu xool ki nga xam ne soxla na ko ñu jox ko dinañ xool tamit milieu yi nga xam ne milieu public la ci côté environnement bu set ñu xool nuñ ci liggéey ci côté saxal garab bokk na ci développement boo xam ni social la tamit boo xam nit ñi dañ koy soxla ñu def ko activités yi bëri na ba ci culture bëgg nañ ci yëngu culture bi bëgg nañu képp koo xam ne artiste nga yaa ngi ci biir mouvement bi ñu xool naka la ñuy defee ay programme yoo xam ne boo joué population bi dañu xam ne artiste bi kat am na talent yooyu yëpp ñu ngi koy préparer suñuy activité ak activités yu bëri yi nga wax léegi na ngeen def ba financer wala si partenaire rek ngeen yaakaar. waaw activités yi c'est-à-dire partenaire bi fi ñu yaakaaree ci partenaire bi lenn la rek pour moom gën a leeral foofu mooy partenaire bi daa nekk koo xam ni administration mooy première ki nga xam ne mooy sunu njiit fii ci Guédiawaye muy monsieur le maire Aliou Sall te tamit yor ay subventions yoo xam ne danañ ciy jàppale képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci développement public bi. beneen bi tamit ñun naka la ñuy def ba taxawal programme yooyu mooy ñun ñëpp dañuy dajaloo Germaine ñëwal. dañuy dajaloo suñu biir ñu jéem a fexe naka la ñuy defee ay quête suñu biir commune bu ci nekk ñu demandé la président ba fa nekk ñu laaj la lan nga yor ci lu ñu mën a dajale pour def programme bi dañ koy préparer ñu commune bu ci nekk ñu sas la ñu laaj la nga am nga dajale ko ak say nit ak say ña nga recensé su ko defee ñu taxawal loola jël xaalis boobu commencé utiliser yeneen partenaire dolli ca
jéem a teg ay programme noonu daal lañ fas yéene def. lu jëm ci ay former ay jeunes ci côté DJ ci côté culture former nit ci côté ci fànn bu ci nekk former bëgg nañ former ay jeunes yoo xam ne kenn ku ci nekk di nga am liggéey boo xam ne di nga ci mën a jàpp ci sunuy projet bokk na. dajale sunu jigéen ñi nga xam ne sunu yaay yi ak sunu sœurs yi dajale leen jéem a uti ji ay partenaires ñu financer leen ñu mën a liggéey ba xam ni dootuñu yaakaar ci kenn ba lu mën a xew ci kër gi dinañ ko def. yow activités yi fi wax ni yëpp mouvement yëpp loolu la ñuy def set setal wax ay financement des femmes yéen la moon di wutale yeneen mouvement yi fi am te juddu rek dee. waaw juddu rek nekk moo ne déjà ñun boo xoolee mouvement bi dañoo yaatalaat def fédération xam na am na différence ak mouvement xëy na mën nañ ko woowee mouvement mais fédération bi lan moo waral ne dañu ni dooleel sa bopp boo xoolee li ñu fi wax yëpp mbooloo moo koy def. te boo gisee en général yenn mouvement yi problème set setal pour ñu set setal benn quartier bu ndaw rek problème lay doon déjà majorité bi duñ mat ñun commune bu ci nekk dañuy ñëw indi la nga def concurrent ci commune boobu pour ñu def set setal loolu li ñu bëgg a def ci set setal bis bu ñu ko defee ci set setal yaakaar naa mouvement yu bëri yu fii taxaw dinañ wuteek ñoom ci côté set setal ci côté cotisation boo xoolee mouvement yi ci à part secteur la ñu nekk wala ci benn commune mais ñun 5 communes yi bu ñu dajalee mouvement yi fa 5 communes yi ña fa nekk ci membres yi bu ñu indilee bu ñee amee 500000 ñun mën nañ am 2 millions wala 1 million donc jàpp nañ ni am nañ différence ak mouvement yu bëri. ZTV 60, le Sénégal en image.